bokk yi gannaaw ba ñu sante suñu borom بما يصح julli ci yonentam الأذان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ jëggal di dénk suñu bopp di dénk képp ku nangu ñu maase gën a fab suñu tànk teg ko ci taqwallah te sàmmoonte ak i ndigalam te di ko jooxe waxtu wam ni ko digale jarale ko njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te di ca tànd ak a dàkk ak payam yal na ko yàlla nangu te kenn ku ci nekk taxaw régler boppam bala ñu koy régler ëllëg ñu xam ne dund gu teey koo xam ne kenn du la joxañ kenn du la tuumaal doo wax kenn teg ca baat amut fii faa la am la ko fay may nit nag laajoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit a ne ko yaa rasulallah lan mooy imaan mu ne ko mooy looy def na yàlla tax bul ci sedd kenn bul ci sedd ñenn bul ci sedd fenn saa bu def ko jotee na nga ko def mu ne ko yaqiin nag li may dégg mooy daal mu ne ko looy def na dëgg nay dëgg ci yow na nit ki dëggu moom la alxuraan di wax ne ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci gëm yàlla gu wér boole ko di ko jëfe ci seeni ciir ñooñu ñooy gaaya seenu pay ëllëg mooy ajjana ji ñuy wax àdduna bu ñu fa duggee dutuñ fa génn mukk la ko waral mooy radiyallahu anhum wa radu anhum moo tax yonent bi ne ku fi bàyyikoo sallallahu alayhi wa sallam ku bàyyikoo adduna dundam gépp mu tegoon ko ci ixlaas li muy def lépp yàlla tax boole ko ba ko julli waree ba muy faatu si waxtu doon na liggéey di génne asaka weeru koor wu ñëw mu woor ko fexe na ba dem Makka ci alal ju teey nee na kooku bu génnee adduna yi nit ñee ko ñàkk daa mel ni waaye am na ngërëmal suñu borom day dugg ci radiyallahu anhum wa radu anhum inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika hum xayrul bariya jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu jëf nag bu ko yàlla santaanee wala muy ak naafilaam na ñépp xam ne nun gën a rafete su nit ki dem moom la yóbbaale ëllëg mooy doon ab yóbbalam mooy lay dox digganteem ak fa kenn bëgguta dem ëllëg yàlla nañ ci yàlla musal moo tax suñu borom man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha lu waay def boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal nu ko ci lu gàtt loo xam ne ku ne mën nga koo gis gis bu set nee na dundub adduna daa am fu muy tàmbalee ak fu muy yem benn borom xam-xam suñ mosam ba jox saam dañ ko ne Sëriñ Tuubaa day nekkatu fi booba ma nga Gabon mu ne alhamdulilah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñu ne ko yaar yooyu lu muy ànde mu ne alhamdulilah ji mooy tegtal nañu ba ñu ngi seen dëkk ba te duñu wàññi ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ku dégg ñu ne ab jullit bàyyikoo na ñu xam yàlla moo ñu ko joxoon moo ko jëlaat te diw gane na adduna joo dégg lu mu yàgg-yàgg bàyyikoo na adduna moo cay topp bàyyikoo na adduna nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen nit ki bu fi bàyyi ko bañ di ko yóbbu ñett sa koy topp ñett waaye ñaar yi dañuy naan ku dëpp buñ noppee ca la ñuy def ñett ñu koy topp mooy alalam waa këram ak jëfam alalam bu dee ñiy dox ci diine ca lañ koy waajale ci àllam lañ koy waajal moo tax bu ñu toppatoo gannaaw nit
dañ daan jàngale ne tàdduwumu la ñuy jëkke ci alal ji tàdduwumu doo caa teg mu mooy waajal ko ci mooy taag gi daal gi mooy fayal koy borom waaw gi mooy wasiya miin gi ñu soog a miiraas nee na nag su faatoo bañ di ko yóbbu ñett a koy topp alalam waa këram ak jëfam suñu ko dencee ba noppi ñenn ñi di wax suul am na ñoo xam ne lañ koy xame ñenn ñi xame ko suuturaal ko ña àndoon ak moom ñëpp di ay xarit ak wóllëreeg njaboot ak ñëpp dañuy wàññi ko ñoom mën naa am sax ñu dugg ci ay wotaam alalama alal ja mooy oto yi ci la bokk dañ koy teg ci otoom ànd ak xarit yeeg wóllëre yeeg dëkkandoo yëpp ak ña ko man ña ko yàlla man loo ñëpp te bëgg lu baax waaye su noppee nag alal ja day wàññiku dellu ca dëkk ba njaboot gaag xarit jaag ñëpp delluwaat ca dëkk bàyyi ko fa moom képp ak kan jëfam yàlla na doon jëf joo xam ne ju baax la ju mel na war a mel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bàmmeel moomu ku ko xool ci dundu adduna da nga ko gis mooy jéggi frontière nit dina jéggee ak frontière noonu xelam dana dal ci réew mi ni muy dugg waaye léeg-léeg mu dugg fu ci jéggi wi ni yoo xam ne li muy far bëgg sax mooy wàññi quoi te frontière ak bàmmeel wuute na lool frontière mën nañoo wàññi nit ki mën naa wàññi ko boppam waaye bàmmeel amul wàññi quoi ñu ngi mel ne gémmuñu ko yeew rek war na la man waaye mënut a génne suñ Tuubaa nag bi mu koy leeralal ña nangu woon a dégg ay waxam daf na leen ne maa ngi leen di dénk ngeen def seen yitte li leen di gunge ca bàmmeel te di leen fa wecc li bala ngeen caa dugg na ngeen sax ci iman islaam ihsaan nee na iman mooy nga bañ a wutal yàlla kenn ku koy dendandoo ak moom wala luy dend ak moom ci man-man ci sañ-sañ ci lépp la mu àndal bul am dara ba ne diw moom ma ko jox wala moom laa ko ñaanoon déedéet yàlla nee na ko islaam mooy nga bañ a bàyyi dara ci lislaam santaane li fekk yaa ngi koy man li fekk yaa ngi koy man nag mooy demala dem ba nga xam ne say bokk amatuñ ci yow yaakaar mënatoo yëkkati mënatoo teg te booba foofa bokk yi am naa ci ponk lislaam yi boo xam ne du taxaw moom li fekk ñu kàngi nooyi du taxaw da koy nekk muy julli juróom-ñaari melokaan ni ñu wax ne mënta ñàkk ci julli ñeent yi moom daa war ñett ya boo mënul ñeent yi def ñett boo ca mën def ba ca mujj ñett yu mujjee mooy nit ki su mënta taxaw temm bañ a wéeru fenn lislaam du ko ne mënatoo ko de dafa naa ne wéeru ci kema bi ba mën a taxaw su mënta taxaw temm mënta taxaw wéeru mu ne ko toogal boog wéeru ci dal bi boog toogal bañ a wéeru boog gàpparu su fekkee mënu ko wéeru ci dal bi boog ndax nga mën ko lépp kat julli nga taxaw di ko xaar su fekkee mënu ci yaar yooyu lenn mënta toog gàpparu bañ a wéeru mënta wéeru mu ne ko xanaa mën nga wetu ndeyjoor boog mu ne waaw mu ne ko tëdde ko tey junj ak rukon yi sujjóot bu ne wetu ndeyjoor gi bañ na mu ne ko càmmooñ bi nangu na mu ne waaw acca di la càmmooñ noo jëm baax su ne mënu ko jaaxaan la ma mu ne ko jaaxaanal bokk tey junj foofu nag bokk yi ko fa àgg ay bokk amatu ci moom yaakaar am na ñooñ nag seenu naat jëmutoon ci waxtu julli jot am na suñu faatu yóbbaale wu ñu yenn waxtu wu ñu wut fa julli dem nañ ba xamatuñu seenu njaboot doon nañ ci tudd ku ñuy wax suñu baaxaar dem na ba doomam ne ko yaa ma jur mu ne ko yow la kan mu ne ko mën a diw mu ne ko ndax mas na am doom ñu man moom waaye taxut fam yemoon démb ci wax fam ci alxuraanam du ko fàtte waxtu jullit kenn du ko fàtte loolu nag bokk yi dañ koy tàmm ca ba ngay man def ko sam xel foo jëm faak moom adduna lépp fàttaliku la te kenn du fi des bokk yi ñun ñii fi toog ñii ñëpp feeg ñaar téeméeri at
dana bari ñun ñoo xam ne daañu leen fàtte fii ñaari téeméer at mooy l'an 2173 fii téeméer at mooy l'an 2173 bari na ñun ñoo xam ne des na leen fàtte sekkantuma ak l'an 2273 muy téeméeri at ak juróom fukk wala ñaari téeméeri at ak juróom fukk bari na ñoo xam dañu leen di fàtte fañ dëkkoon ñeneen a koy dëkk lañ doon sol day xew yi lañ doon war muy ay woto day xew yeneen oto ay xew yeneen yi ba day amaat ku ci góorgóorlu wutoon nag digganteem ak boroomam dañ koy fàtte ci lu gaaw bokk yi adduna bépp bàyyiwuma kenn ak réew mu mën a dëkk 1823 amul kenn ku ko fekke woon ci adduna bépp fi mu ne nii mu ñaata mi ci ginnaaw amul kenn ku ko fekke woon ñaata nit lañ ca fàtte sori na sax 1960 soo laajee ñi fekke woon ba ñuy fal député ñaata député ne woon ak kan nga ca xamoon bari na ci ñuy fàtte moo ne député yu yàggut yii ci 2001 la xawma 2000 bari na ñoo xam ne fàtte nañ seeni tur te matagul sax fanweeri at kon boog adduna lépp fàttaliku lay doon ñeñ ci fàttaliku mooy ñi fi nekkoon nekk fi lañ fa waroon a nekk waaye danañ ci fàttaliku koo xam ne nekkoon na fi te nekku fi lañ fa war a nekke suñ koy nettali ak njabootam ak i sëtam ak i sëkkërcéem sëgg kenn ku nekk nag war naa moytu loolu ak njabootam rik fu waay jëmoon fu dul fa yàlla digle na wàññiku bala moo weesu ku nekk na fexe ba bind aw turam ci ñiy fàttaliku ëllëg li feeg ñaar téeméer at ak nangam yàlla noonu yàlla dafa dégg topp te mu musal seytaane ki bakkam wa yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin